asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi kon ñu dégg kàddu Serigne Moustapha Sy yi nga xam ni moom lay yëkkati foofee ca Tiwaawoon bi gàmmu gi di am kon ñu teewlu ki nga xam ni mooy Serigne Moustapha Sy après ñu bokk ko jàngat bismillah. ñu ngi nuyu ñi fi teewoo ñëpp góor yu baax yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw di leen ndokkeel te di leen balu àq di nuyu itam sunu gan yi fi ñëw ñi ci jógee Algérie ak ñi ci jógee Égypte tabarakallahu fekk fi sunu délégation yi jóge Mauritanie ak itam sunu délégation yi jóge waaye ci biir loolu itam gan mi mooy délégation bi ñëw ci turu coalition bi mu di Khalifa Sall ànd ak Sonko waaw ànd ak Soxna Aïda Mbodj sunu mbokkum mbokk Cheikh Tidiane Youm waaw accompagné leen ak toute la délégation ñu di leen nuyu di leen dalal xam naa tabaarakallahu sëriñ moo bañoon a juum ndax comme délégation la bëggul toogal ñii fii te du fi toogal ñi ci des ndi dama ko ñaanoon ne ko bu ngeen ñëwee nañ leen teg ci kaw fi may toog ndax maa ngi yéen ñoo bokk coalition waaw loolu du dañ tey te du dañ ëllëg waaw. Serigne Moustapha Sy Serigne Moustapha Sy avec Ousmane Sonko. Amerika ni cat bu bari rek la waaye ci la bokk waaw tabarakallahu kon ñoom coalition bi ñu àndoon ak ñoom démb te ànd ak ñoom tey te fas yéene it ànd ak ñoom ëllëg ba kaw yàlla ti def ñu décroché li ñu war a décroché incha allah mu mel ni ñii fi ñëw jóge Algérie ay shérif lañu jóge ci kër Seydina Cheikh Ahmed Tidiane. kon mi ngi noonu kàddu yaa ngi noonu jóge ci Serigne Moustapha Sy mu amee woon ci gàmmu gi mu feddali ànd gi mu ànd ak coalition Yewwi Askan Wi mu ni du ci jug ma ko kon mbokk yi lii lañ leen taatu noonu jaa ngeen jëf ba beneen yoon incha allah jaajëf.